man ngeen ñu topp fii ci DMD TV daayira ma Faatihul Jinaan abonné leen te ngeen activé cloche bi ngir mën a jot bépp vidéo saa yu ne daayira ma Faatihul Jinaan TV moo leen di ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk jullit bi mbokk taalibe bi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen baal xaq di leen baal si weer koor gi di leen ndokkeel di nuyu kilifa diine yi nga xam ne nañu bokkal nekk ci réew bi ñëpp njiite Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides kon bu ko defee mbokk yi nga xam ne yéen ñu topp seen site DMD TV tey nag ñëwoon ànd ak yéen seen émission daaju xasida yi ñu fas yéene ko ànd ak suñu jëriñ suñu jàngkat suñu maam Cheikh Niang Fathul Wahab kon xam naa bu ko defee suñu maam Cheikh bi koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi koy topp si site DMD TV. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd bi di ñaanal Sëriñ Sidi Muxtaar xalifa général de Mouride li tariqatil muridiyya mu yàgg fi lool te ànd ak wér te suñu borom kàttanal ko ba naal yépp mu mën ko eggale comme na mu ko bëggee su ko defee di la siyaare bu baax suñu Xaadim di la siyaar bu baax ci weeru tedd yi nga xamante ni ñooy ci di la ci baalu xaq te di la ci baalu xaq ñu ñaan suñu borom mu yàgg ñu ko fekkeloo te defal ñu ak wér ak kàttan kuñ ko mën a defee comme na mu ko bëggee di rafetlu bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal ci DMD TV ci émission bii ñuy wax daaju xasida di ci kontaan lool di ñaan yàlla ñu suñu borom defal kàttan ak wér ba liñ ci bëgg yëpp ñu am ko jërëjëf. waaw macha allah kon mbokk yi kooku mooy sëñ maam Cheikh Niang kon sëñ maam Cheikh maanaam mbokk yi suñu bëggoon a xam rek kan mooy sëñ maam Cheikh ak fan la cosaanam. waa kay sëñ maam Cheikh moom mu ngi cosaanoo dëkk bi ñuy wax fii Touba waaye mun naa ne nag yarawu fa ba mu fa cosaanee ba mata dem daara ci lañ ko jël jox ko sëñ Saaliw mu yóbbu ko fee ñuy wax Xelkom mën naa ne ak ndawam yëpp fa la ko def fa la jàngi alxuraan ba sori ca lool. ndeysaan macha allah kon sëñ maam Cheikh mbokk yi suñu bëggoon a xam maanaam sëñ maam Cheikh si lan lay yëngu ba xam jàngkatu xës di maanaam jàngkatu xës dina mais waaye ba xam jàngkat aw la wala jàngkat rajas wala jàngkat kuréel bëggoon xamal. waaw maam Cheikh moom mun naa ne jàng xës lay def fi ne nii ci kuréel rek lay yëngu xëy na ay jamono yàgg nag daan na def njàngum aw ba muy nekk ci daara ja waaye diiru ba mu fa jógee moom ci njàngum kuréel rek lay yëngu ok. kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga barkeelal ñu sax benn daaj lu toll ak 5 minutes rek teelu ko bismillah. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi la zilda dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi khairat taati wa sadadi muazzaman darab bila sharika lahu wa inda alituqa wal ilmi wa rasadi la zilda maiya aw zarin wa qadiya aw tarin wa darida yarin min al-khaladi wa safidan kulla
كدي وموسبا كل آسان نديق بها في دارها فدادا يا موسبا كدي وزائدا كل مما نفوس به من جود مون كريم من نافي سيدي يا زرر بن كريم من بك جادلنا بالليلة الخضر ذات الفل ورقدي إني أحبك بذات ذات لب من مالك في كيس هدى بلا أودي ذات بدين في كيس dan madian abadan bisikri wa sugri wal qur'ani lil aadi illai khaduduzi zabanan rajabin mujadidan fi gafas hali bidal kibadi لذات بأسي كتاب الله في كونا إلا ديالي يوم السبت والعادي وزاد بك بزاد يا أمالي وكن حبيبي يا يوم الأول والكمال إني أحبك يا زهر ثيام بلا خزي فعلا وترهبا بلا عدد. Masya Allah ndeysaan lii daal noos la xanaa seen noos tuuti ma léegi si man si daaj bi daa am solo lool su ma bëggoon a xam maanaam ban daaj la ak ku ko jàng te am na yéen siy dégg yu neex yoo loo xam ne maam bëgg na daa nga leeral ne bu baax a baax si fa seen jàng yi. waaw kay suñu xaadim daaj bi ñu ngi ko gën a xamee ci daaju waa kër Sëriñ Masamba ñoom ñoo ko jàng xam naa su fekkee ne am na leen loo ci dégg rek lu ci kii ñu xam ne kon foofu la jóge rek ci waa kër Sëriñ Masamba ndax comme mag ñi moom ku leen di déglu saa su ne xëy na mun na am loo for yi ñoom wala leneen loo xam ne tamit xëy na dégg-déggu nit ki la waaye daal ni ñu ko mën a leeralee rek mooy daaj bi daal daaju waa kër Sëriñ Masamba la. ndeysaan am na solo loolu moom kon suñu maam sax dafa mel ne si dégg ni ko dégg ne Fatul Wahab si ngay yëngu kuréel bi ñuy wax Fatul Wahab léegi suñu bëggoon a xam kuréel Fatul Wahab ñoom ban année lan sosu ak fan la nekk maanaam fu ñu yëngoo seen siège. waaw daara Fatul Wahab mi ngi sosu ci atum 99 ci fii ci Dakar ci Petersen jamono jooju nag xëy na ñi ko sosoon bëriwul woon noonu ndax yaakaar naa bu bëree ba bëree ci ñeenti nit la tollooloon waaye ginnaaw bi ñu nekk ci di ca doxal ba 2002 ci lañ dem ci Sëriñ Saaliw siyaare ko mu tuddee ñu daara Fatul Wahab ne ñu tudd naa leen daara Fatul Wahab te maa ngi seen biir te képp ku ngeen gis rek na ngeen ko boole ci liggéey bi ginnaaw diirub loolu nag ñu nekk ca di ca nam bi ba mu egsi fii mu toll nga xam ne bu fekkee fii ci Ndakaaru fees bi léegi mi ngi nekk fële ca Medina ci jamono ji ñetti kuréel ña nga foofa di fa yëngu wuuteeg ci jamono jam yi soog a door xëy na la Sëñ Saaliw waxoon ne
tudde naa leen Fatul Wahab te maa ngi seen biir te képp ku ngeen gis na ngeen ko boole ci liggéey bi. loolu la nag moo sabab ba fi ne nii macha allah liggéey bi mi ngi doxee comme nam ko bëggee woon. ok. waaw loolu am na solo macha allah xëy na sikku na wax sin sala jëla tey suñ bëggoon a xam maanaam Fatul Wahab ñoom dafa am ñu ni roy wala seenu njànginu bopp lañ yor. waaw ndax Fatul Wahab daa am ñuy roy wala. waaw Fatul Wahab moom am njàngam lépp mi ngi tënku ci njàngu mag ñi rek. ndax buñ nee kuréel moom cosaan la mooy waa kër sëñ Masamba. xëy na bu njëkkoon njàng mi fi mu tënku woon rek moo ci waa kër sëñ Masamba waaye dem na ba léegi comme mag ñi yaatu nañ lool te jàng nañ lu bëree bëri wàcc fi. moo tax léegi njàng mi yaatu na ba mi ngi génn di dem ci suñu mag ñu baax ñoo ñi nga xamante ne jaaroon nañ fi lu ci mel ne sëñ Abdou Khadir Sey wala sëñ Daam Lo wala sëñ Saliou Thiam wala sëñ Matar Mbay ñu ci mel ne xeeti mag ñooñu nga xam ne daan nañ jàng njàngum rajas daan jàng njàngum aw njàngoon mu am solo wàcc ko fi Fatul Wahab moom mi ngi tënku foofu rek bépp mag moo xam ne njàngoon nga am njàng ta mu doon loo xamante ni jot nañ ca suñ ko saytoo ba xam ne lii mën nañ koo jàng rek su boobaa dinañ ci def ab liggéey. ndeysaan macha allah ndax yéen Fatul Wahab ñoom dañ dalee ki dox ba léegi ak jamono ñu toll ñoom jot noo génnee ay daaj yoo xam maanaam ñoo ko fental seen bopp wala. waaw Fatul Wahab am na ay daaj yoo xamante ni mën nañ na daaju daara ji la ndax ñu ngi commencé génn album 2016 xëy na sax boobu fekk na man bokkaguma woon ca daara ji. ndax 2017 def naa laa ñëw ci daara ji. waaye 2016 daal lañ njëkk a génne loolu ñuy wax def ay enregistrement ngir ñi nga xamante ni xëy na sopp nañ daara ji. te nekk fu sore di ko mën a bàyyi xel. waaw. ndeysaan loolu am na solo comme ni ko gars yi defee. xam naa dañ lay bàyyi rek nga barkeeluñ si yenn si daaj yooyu ngeen jotoon a génne lu tolloog 5 minutes rek ñu mën koo teel. سكوت أموري وذنبي العظيم لرب قدير غفور رحيم سكوت أموري وذنبي العظيم لرب قدير غفور رحيم فكن مسقيا لي وأبلي المنى بجاه النبي سفي الكريم فكن مسقيا لي وأبلي المنى بجاه النبي سفي الكريم فكن مسقيا لي وأبلي المنى بجاه النبي سفي الكريم وصلي عليه بخير انتهاء وسلم سلاما عليه يدوم وقل لي ولياننا وخدان وكن لي نسيرا فإني عديم وكن بي لطيفا وهب لي رضا وكن لي غفورا فإني مليم وكن لي معينا على مطلبي وكن مديرا لي فإني سليم ولي سلام ولي دخان ونوي الجنان وزني غلاب ولي نجاة وزني غلاب ولي أموري وزني نعيم وابلي نجاة وزني عدان وازي أموري وزني نعيم وارد يومي وزني علان وابري سخامي وفارق هموم
ولا تنسيني خنما لغان ولا تبدعني بكوني لئيم فإني لئيم أسير الهوى وعاسٍ ولكن إلهي عليم وعافية هبنا وخدان لنا ولما للهدى يا سقيم وصلي صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يدوم وصلي صلاة على المصطفى وسلم سلاما عليه يدوم. ndeysaan loolu am na solo macha allah maam Cheikh léegi daaj bi dafa am solo lool. daaj bi ñëw yéen ban année ngeen ko génne woon xam naa. waaw soo ko mën a leeral tamit ak ndax bokk na maam bi ngeen di soog a sos daaj yi ngeen njëkk a génne wala si jamono yi ngeen ko génne. waaw daaj bi ci jamono yi rek lañ ko génne muy at bi nga xam ne moom lañ weesu di 2020 ci album bi nga xamante ne daara ji génne woon na ko ca la bokk waaw. ndeysaan mooy si album yi ngeen mujjee génne. waaw. kon yéen ban année ngeen njëkk a génne album yéen. waaw 2016 lañ njëkk a def enregistrement waaye jamono jooju man fekk na ñëwaguma woon ci daara ji ndax daara ji maa ngi ciy ñëw 2017 defe naa laa ci ñëw waaw. ndeysaan loolu am na solo. léegi si maam Cheikh suñu bëggoon a xam si maam Cheikh moom kan mooy jàngkatam ban jàngkat la ëpp lu muy teewlu. ban jàngkat lay roy si mag ñi. waaw maam Cheikh moom comme li ma waxoon sànq rek comme buñ nee njàngum kuréel moom xel yëpp day dem ci waa Kër Sëñ Massamba ndax cosaan la foofu la kon mun naa ne li ñuy ëpp ci li ñuy teewlu ci njàng bokk na ci njàngum mi nga xamante ne mooy waa Kër Sëñ Massamba waaye comme njàngum kuréel nag dafa yaatu lool ba wàcc ba ci mag ñi nga xamante ne jaaroon nañ fi comme ni ma ko waxee sànq si xaari moo waral daanaka kon teewlu gi mënul tënku rek ci waa Kër Sëñ Massamba kon ndax saa su ne mun ngaa jël ci mag ñi nga xamante ne jaaroon nañ fi seenub daaj di ko jàng kon su boobaa day yàlla ne da ngaa war a teewlu ñëpp rek képp koo xamante ni jàng na loo am solo wala jàng na loo xamante ni dëppoog nag njàngum kuréel te daara ji war koo mën a jàng su boobaa dinañ la teewlu ba lañ ca bëgg ñu mën koo ok kon dafa mel ne suñu juumut maanaam bi nga njëkk a barkeeloo si Massamba la ñu koy wax basit waaw si leen koy dégg waaw léegi mu mel ne si Massamba tamit yaatu na si njàngeen ñu bëggoon a xam nga barkeelu ñu si rek benn comme lu si mel ne jës bi wala ma fàtte jinaan ñu xool ba xam أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والقداسير الأمين لكالكالي وجسدي أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين والقداسير الأمين لكالكالي وجسدي نجد ذا الأرض العزيز بالوب ما در النسيم ولياك نبي عزيم وسناني المسدي نادي يد الله قلبي يا رب المنتهى ولم يكن لله في سفري وبلدي إلا يا قاد في سفر خلي ويبي بسفر مثنيا هني نفر
lam yanoni mubariso wa faydu rabbi bariso hibliso la yubariso jundala fil adin lam yanoni man yatara aw man li qalbi marad walli yaqudu fil khairat rabbi ya ma lam yujadi allahu kana li bima yubqi sulalan sabima غدا ولي خدا بما غدا وخير خديم هدية العلم ثقل خير الليل واليوم بين لو مدليا لو البصر بجاي سيد البصر واللي يوم نونا لما ما لم يفيدي هل مالي لو مما يزاء من علوم وسبخين لبالقلوب منصرفا بسفدي نجد ربي الكريم بكتب ليس تريم أنوار وليروم أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على الأمين في الملايين المكملين الرؤينا والجسد. Masya Allah, semua siapa njàng am na solo lool te neex léegi suñ bëggoon a xam comme ni ñu koy déggee maanaam njàngin si Massamba yi 78 ak 71 bëggoon a xam comme daal bi nga doon jàng ni maanaam ban version ban xeetu njàngin la si. waa kay suñu Xaadim njàng mi ni ñoon jàng mi ngi nekk njàngum 78 ñu gën koo xam bu baax ci njàngum waa kër Sëñ Massamba waaw kay. ndeysaan loolu am na solo kon boobu mooy 78. léegi xam naa kon dañ lay bàyyi maam bëggoon a maam nga dénk rek sa mbokk jàngkat yi. sa mbokk jàngkat xasida yi. loolu leen dénk. ok suñu Xaadim ci laaj bu am solo boobu rawatina ci jamono ji nga xamante ni ci leen toll nga xam ne njàngum xasida mel na ne yaatu na lool ci at yi nga xamante ni wuuteeg ci at yi nga xamante ni moo weesu. nga xam ne fi ne njàngum xasida moom ku ne xam ne ne léegi xale yi léegi dëgmal nañ ko mu mel na loolu moom su amee tawfeex la ak sant bu baax a baax ndax xëy na jamono ji ku ne xam ne ni mu yàqu ak yàq-yàq yi ni mu bëree kon suñu demee ba nga xamante ne nit ñi ñëpp dañoo dëgmal xasida yi loolu moom day mel ne tawfeex ju rëy rëy la waaye nag Sëñ Muntaxa di ko ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mbooleem njabootug sëriñ bi yëpp ku ne gis na liggéey bu rafet bi nga xamante ne def na ko ci ndax ku ne xam na ne gis na weeru koor yi nu mu koy taxawoo ci njàngum xasida bis bu nekk ak kuréel yi nga xamante ne mi ngi jotaay ak ñoom ñiy jàng njàngum xasida ba waxtu jot mu mel na loolu dundal xasida yi la loolu nag su ko defee mel na ne moom defal na ko jàngkatu xasida yi yëpp rek ndax buñ ne jàngkatu xasida moom
képp ku jànkatu xasida rek am nga ci wàll mooy ki nga xamante ne day durus wala ki nga xam ne day njàng njàngum kuréel wala ki nga xamante ne day rajas wala lu mu mën di doon rek mu mel ne daal moom noonu laa ko mën a tënkee si Xaadim waaye njàngum xasida daal fii ñu toll moom doon na loo xamante ni nit ñi dëgmal nañ na ko waaye itam yàqu-yàqu yi ci am tam bëri na lool mu mel ne war nañ koo moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax nit boo nekkee jànkat xasida rek war na am wàccuwaay woo war a yor war na am comportement boo war a yor ba kenn du la gis di la yeb wala kenn du la gis di la xeeb ndax kon a xam ne Sëñ Tuubaa fi mu tegoon xasida yi ba bi muy wax karaamaam ku ne xam ne Sëñ Tuubaa li mu def ci lu baax kenn xamul nu mu toll waaye bi muy wax karaamati xattu yadi yi fii xidmatin mu ay yadi mu mel ne xasida yi moo nekk karaamaam kon yow mi nga xamante ni yàlla dimbali na la nga nekk di ci na bi war nga cee bàyyi xel bu baax a baax sëñ bi mel ne sama benn jëwriñ bu baax boo xamante ni ndeysaan bàyyi ko na fi yàlla na ko suñ borom yërëm taxaar bi àjjana ñu koy wax sëñ Moussa Mbaye daan wax lu am solo daan wax ne nit ki soo toogee di jàng xasida war ngaa respecté xasida yi war ngaa respecté tamit sëñ bi nga xamante ni moo bind xasida yi ba fonk ko lool mu mel ne loolu nit ku koy bàyyi xel rek foo mën di nekk moo xam nga takkoo xasida yi moo xam nga nekk di ci yëngu wala yënguwoo ca war ngaa sóoraale loolu bu baax a baax a baax a baax a baax na xasida yi ki ko bind moom da koo fonkoon lool mel na yàq-yàqu yi ci am moom war nañ ko moom moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax te di ko moytandiloo képp koo xamante ne yaa ngi ci nekk ndax daa doonul lu ndaw daa doonul lu ndaw xëy na nag ki ci nekkul mënul xam loolu waaye ki ci nekk war ngaa bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax tax na xasida yi moom daray caaxaan waruñu koo dendaleeg moom waruñu cee nekk tam di ko booleeg daray caaxaan waa kay Sëñ Xaadim mel na loolu moom ci amoon lañ ciy sànni ndeysaan macha allah soññee bi am na solo lool kon ni ñu ko déggee noonu su mbokki jàngat xasida yi mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp seen site DMD TV suñu jotaay daaju xasida yi ñu àndoon si ak suñu maam Cheikh Niang Fatou Wahab kon xam naa bu ko defee suñu maam Cheikh dañ koy bàyyi rek mu tàggatoog ak mbokk yi lenn si daaju xasida yi rek benn daaj rek insin wajinin wa min hurbin wa min ajami insin wajinin wa min hurbin wa min ajami wa waraimul ladhi masala saiqana lima nafusu bi wa zulmuha ikhuna halana dubu ilal khafari fadirina asafirullah jal lallahu raziquna المنيم المبدل الموصوف بالكرم المنيم المبدل الموصوف بالكرم هل ظلمنا بأن الله نذيرنا غدا كما هو للأول عذيرنا فكلكم فليقول خوفا لباهثنا أساثير الأجل لله باهثنا ليوم مزدحم الأملاك والأمم ليوم مزدحم الأملاك والأمم توبوا إلى الله وتدوم لا تفتن تمس قلوبكم قوم مكثفة
فكلنا فليدب يرجو مسادفة أستغفر الله عفوا مضاعفة مما سقط من الأجناس والخصام مما سقط من الأجناس والخصام الحمد لله إله ما خد وداري من بعد ما كنت ذا فقر وذا ضرر حمدا يكافي مزيدا منه في الأذر ثم صلاة على المدار من مدار خير البريات من باق ومتزم خير البريات من باق ومتزم خير البريات من باق ومتزم خير البريات من باق ومتزم. bu ko defee rek mbokk yi kooku mooy suñu maam Sëñ Fatou Wahab ñu àndoon ak moom ak suñu jotaayu tey daaju xasida yi kon boo dee xam naa dañuy kiyante yoon ba beneen jamono insha allah. man ngeen ñu topp fii ci DMD TV daayira Mafatihul Jinaan abonné leen te ngeen activé cloche bi ngeen mën a jot bépp vidéo saa yu ne daayira Mafatihul Jinaan TV moo leen di ko